di tànk jullit bu taxaw mbokkum jullitam waaye di tànk itam mooy bu ñu jëfe ndigal wax naa fii ne keroog bi si Moussa Abbas moom ñëwee Kawlax moom dañu yàgg am ab taxawaay ci yoon rawatina ci lu jëm ci daayira dañ ca fekke wuti dégg nañ jamono yu njëkk yi ba jamono yi ñuy toll mos ñoo tàyyi mos ñoo bàyyi mos ñoo yokkat jàpp naa ne loolu sax moo tax ngeen waxee nii ngeen waxee ci mag ñii te loolu firnde bi mooy moom ñii di sëñ Asan boobu su fekkoon ne liggéeyu suñ ko wàcc am na xam nga daa wax ne bu wàcc ma wàcc ay morom waaye xam gi ma xam ne liggéeyu yàlla moom amul dellu gannaaw amul yokkat amul mag amul ndaw moo tax bañ demee ba yenn coono yi xëy na mënatuñ ko it ñu teg ko ci seen loxo waaye dañoo taxaw seen wet di leen góorgóorlu ba ngeen gën a ñeme gën a dëgër bàyyi wu ñu itam ba bi ngay ñëw nit ñi mënoon naa toog yebal leen waaye dafa àndal ñeen ñëw ba ca kër sëñ bi ñu boole leen yebal leen fii ngeen war a ñëwaat fii lépp point da ngeen yéeg escalier yu métti yi kon day wane rek pas-pas bi nga xam ne moom la ñu am ak dëgg bi nga xam ne li ñuy def lu ko dëggule ci ñoom waaye yéen itam nii ngeen ko jëlee ci seeni loxo di ko doxee doxi mu rafet bi war rek mooy wóyal bi islaam kat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale wax jaar ci ñeent saabaam yooyee yéen di tas nag ba àgg fu mu àgg te àgg fu mu àgg rek njàmbaar bu lislaam ñoo ko àggale loolu bii itam Sëriñ Tuubaa bi mu koy tàmbali pour bu xat la tàmbalee woon boo xam ne xëy na mën nañoo wax ne ëppaloo ñeent waaye di màgg ba doon ay millions yi nit fu mu àgg nag ñooñu ñoo ko fa àggale ak ñi leen wóor kon nag képp koo xam ne bokk nga ci ñi wutu ñenn ci ñi nga xam ne ñoo yaatal yoon wi taxawu liggéey bi war ngaa xam ne am nga responsabilité bu rëy jàllale liggéey bi ndax liggéey bi ni ñu ko téyee ba mu egsi sa loxo te dara yàquwul war ngaa mën a góorgóorlu yow ba jàllale ko ci yeneen loxo ci dara bañ caa yàq loolu mooy li nga xam ne moom la leen mag ñu doon jàngal alhamdulilah nag ba ngeen teelee dégg li ñu leen di jàngal ba di ko tari bii ci seen kanam nekk lu rafet ñu ñaan yàlla nag mu nangul leen barkeb Sëriñ Tuubaa mi tax ñu jëf ci am mottali seen i yéen yi leen xamal leen ci turu sëriñ bi ni ba Kawlax nekkoon yoonu murid ci seen i taxawaay tey jii lañ ko gën a Sëriñ Tuubaa du may di nangu du dénkaane di joxal lam la dégg boo ko taxawoo moo àgg fa jëm boo ko fi taxawul da ko fay bàyyi ba ñu ko mën a taxawu ñëw taxawu ko waaye dana àgg la am solo nag mooy yow ñu ko dénk nga taxawu ko boppam war a àgg ci chaque nekk nga àggale ko wala nga keneen ñëw jàllale ko war a jàll loolu mooy li am solo kon jërë ngeen jëf def ji moom agsi na alhamdulilah ñëpp xam ne agsi na alhamdulilah ko taxoon a jóg tey dana àgg ci ñi ko taxoon a jóg alhamdulilah rabbil alamin incha allah jërëjëf barkeb sëñ bi jërëjëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf di nuyu waa Kawlax yëpp alhamdulilah leen sant mbokk bi ñu nga wax léegi ni sëñ Alaaji Samba Alaaji Samba Gueye waaw ak Omar Malick Gueye moom ku amul dégg tuuti ci yoon wi ci yoon wi di doomi mag boo ko xamuti danga ko dégg da nga ko dégg aw turam moom siiw na lool ci yoon mu ndax taxawaay ko waral taxawaay boobu mu ko waral nag ba aw turam àgg foofu mu ci tànk yooyu rek di ngeen joxe la ko may loolee mooy lii ngeen def su wolof nag day wax ne ku fàttewut la ko fal du folliku déedéet du folliku rek du jeem waaye day gën a fal loolu mooy li am solo nag jërë ngeen jëf si ñu ngi nuyu njabootam yëpp jërëjëf di nuyu itam ñam àndaloon liggéey bi jërëjëf ndax moom it lu mu doon jàmbaar ñam àndaloon buñ ko jàppale wutoon du mën a àgg tubarkal bu jërëjëf tubarkal yal na ko Sëriñ Tuubaa fay amiin ya rabbal fay njabootam fay ña ko daan jàppale ñëpp amiin ya rabbal asalaamaaleykum wa rahmatulah alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf tubarkal ñam kenn xoolal lii ngay defaral xam na ñeenti saako yi ñaar yu góor ak ñaar ma ne ko bëggati nañ lool waaw delluwaat di am xol bu sedd jërëjëf tubarkalla alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah mën naa ne santati moom war ndax dañoo am lu xam ne kenn amul ko
muy Cheikh naa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Moustapha moo yéeme mooy kenn moo liggéey liggéey bu rëy boo xam ne bii mën naa ni daa ñëw ñëpp añ kon sant rek ak santaat di ñaan nag Cheikh Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàlla amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal yàggam de mooy suñu njariñ ñëpp ñoo ngi koy ñaan te mu ànd ak wér ak wérle mu yàgg ñoo jiite ba naal yi mu naal yëpp yàlla na ko yeggale ba inauguré ko ba ci jumaa jéem mu def subhanallah pencum sëñ Basiir nga xam ni ku fa romb rek sa xol set